dañu ñëw si wàllu lu yokk kàttanu sëy. gars yi daal dañ ne bala ñuy jeexal fin d'année daal bëgg nañ lu leen yokkaat tuuti moo tax ñu am lu ñu leen indi loo xamante ne presque juróom-ñetti tegtal la yoo xam si wàll woowu rek la jëm. nooy def daal ba booy sëy mën a am kàttan bi nga bëgg ak ñi nga xam ne dañu doon dund jafe-jafe aussi si néew kàttan mu mën a saafaraw. tegtal bu njëkk bi ñetti garab lay doon muy reenu keng, reenu sump ak reenu mbante bu ne nag si wut ñett keng sump mbante bu ne ñetti reen. boo koy togg nag ñu bëri dañu defe ni reen da ngay teg ndox rek mu tàng rek bàyyi mu set nga déedéet. reen pour mu mën la jariñ fokk mu ñor. wutal 2 litre ndox nga jël juróom-ñeenti reen yi def ko si bu commencé bax ngay chronomètre bàyyi mu bax fukki minutes su ko defee nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba si kàttanu yàlla na dimbali boo ko dee jël si wàllu kàttan mu dimbali. ñaareelu tegtal bi da ngay wut reenu daxaar mais xobu kaani lañ koy booleel maanaam ngay wut si reenu daxaar bi 5 reen wut si xobu kaani bi ngëb ba mu fees nga boole ko baxal ko si litre ndox lu mat 5 minutes nga segg ko wuti xorom rek bu mokk def ko si naan si kàttanu yàlla boobu wala ngay tëdd ko koy jël saa yoo reeree rek ba léewtoo bi egsi nga jël si kaas lu bon benn waxtu avant kooku daal defe naa ne moom incha allah rabbi bu la jigee kenn du xuloo guddi dina wàññeeku. ñetteelu tegtal bi mooy reenu rand ak reenu déemu bukki rand ak déemu bukki boo amee bu nekk 5 reen da nga koy baxal si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas moom boo ndékkee koy naan boo añee boo reeree muy rand ak déemu bukki lu am solo la. tegtal bi si topp mooy limon ak blanc d'œuf da ngay jël limon nga toj ko nga nal ko loolu 5 doomu limon nga nal ko si kaas ba am si ndox nga jël nen bu ñorul toj ko dindi lu mboq li sànni jël lu jaune li def si yëngal naan dindi lu mboq li sànni jël lu weex ndox bu weex bi muy blanc d'œuf bi nga def ko si yëngal naan kon 5 doomu limon ak benn blanc d'œuf moom ngay boole moom it bala ngay tëdd nga koy naan ginnaaw bi nga reeree. tegtal bi si topp mooy naanaa mant ngi wut ak ngun-ngun naanaa mant ak ngun-ngun boo amee si naanaa mant bi ngëpp am si ngun-ngun bi ngëpp da nga koy boole feje ko moom sew nga def ko si litre ndox bu tàng boo ndekkee naan kaas boo añee kaas boo reeree kaas